ba tax na kon ci kaw suuf lañu nekk, ci àdduna lañu nekk. nit ñi gaa nee ñu àdduna amul solo, waaye nit ñee ko wax, yàlla waxu ko. waaw te moom waxam rek moo am solo. te mag ñu jëkk ñi jaaxle nañu, mag ñi ci diggante bi jaaxle nañu, mag ñi mujj ñëw jaaxle nañu, ndax ñetti baat: li ma xuliq na wa kayfa naxya wa ila ayna al masir. waaw lu tax ñu bindunu, naka la ñu war a dunde, fu nu jëm. waaw ñetti baat la bu jaaxal ñépp. ki ca bind lu am solo lool mooy sunu jigéen boobu nekk Misra, ñu di ko wax doctora Binta Shaafi. waaw li ma xuliq na, lu tax ñu binduñu. xam nga ña ko wax seen gis-gis tuutiwul. xam nga bu tuuti woon nu muy mel ni gis-gisu kii xarfal xale, wala gis-gisu kuy jébbale cëyt, wala gis-gisu kuy joxe doom ca daara, wala gis-gisu kuy joxe doom ca atelier. boobu dafa xat, ndax da nga naan xale bi dëkk bi la, bul daw rek. kooku yaatuwul. wala nga indi ndaw si ni ko na nga bëgg sa jëkkër bëggaayu mbokkam, kooku yaatuwul. wala xale bi nga indi ci daara ni ko góorgóorlu jàng, kooku yaatuwul. wala nga yóbbu ko ci atelier ni ko man kenn mënuma ci bant, kenn mënuma ci weñ, góorgóorlu, kooku yaatuwul. xam nga ku yaatule? mag ñi li ma xuliq na wa kayfa naxya wa ila ayna al masir. waaw boobu moo gën a yaatu. lu tax ñu binduñu, naka la ñu war a dunde, fu nu jëm, booboo yaatu. waaye mag ñi comme duñu yàlla, mu xatati. waaw mu xatati nag. waaw kenn rek des ci pour wax nag moom mu di yàlla. waaw yàlla it ni mu ko waxee ci ñaari yëpp la ko waxee. bu jëkk bi mooy rañaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waaw rañaanu yonent bi yàlla teg ko ci kattanu ruuxu yonent bi ak kóoluteem ci moom. yonent bi teg ko ci kattanu coobere yàlla ak kóoluteem ci moom. kóolute lal ko ci biir, lal ko ci biti, mu dem ba àgg fu kenn dul àgg, gis lu kenn mësula gis. waaw fa awxa ila abdihi ma awxa ma kadaba alfuaadu ma raa afatumarunahu ala ma yara inda sidrati almuntaha indaha jannatu almawa id yaxsha sidrata ma yaxsha ma zaga albasaru wa ma tara laqad raa min ayati rabbihi alkubra. waaw ñu ni nag àdduna amul solo. yonent bi dem ba ca malakut ak jabarut ak haahut ak laahut, ñu ni ko dellul ca raxabut ak rahabut ak kahanut ak taaxut. waaw ñu ni nag àdduna amul solo. bu àdduna amul woon solo yonent bi du wàcc. am na loo xam ni ku fa àgg gis ko, boo fa jógee di dellu ca ña nga bàyyi gannaaw. ku la ni foofa amul solo wax na lu mu xamul. waaw wax na lu mu xamul. bu àdduna amul woon solo yonent bi du wàcc mukk. waaw waaye am solo àdduna tax mu dellu si. ba ca des mooy ñi dëgg ci xel ak wut ak sikk tukki ñoom itam ca
wa inna lamasna sama waaw fa wajadnaha muliat xarasan shadidan wa shuhuba waaw ca la yàlla jëkki tudde comète li ngeen di wax comète waaw nit ñu jëkk ña xam ko bu raw bi ko ñu tey ña xam topp xel ak xam-xam ba bu àdduna ak asamaan doon am frontière ñu ni dem nañu ba ca frontière ba walla bu asamaan doon téeg ñu ni dem nañu ba fëgg téeg ba donte ay kattan na nga leen di dogale di bañ ñu xam lu xew ay kattan yu leen di romb nekk ay jum boo xam ni benn bu ci nekk ëpp na doole téeméeri bombe atomique di leen romb nekk ay ferñeent nga xam ni bu doon yow ak sa àndu cuuraay mooy ferñeent ba cay jóge wante ñoom dem nañu ba ferñeent bu jóg bu ëppoon suuf si rekk mu nekk dóom te terewul ñu àgg ca seen borom nangu na ko parce que àgg ca du kéemaan kattanu yàlla rekk mooy kéemaan waaw ñoom itam ba ñu ca àggee dafa nga ni ku àgg foofaak yaasuwaay ba nga geestu gisuloo doomu bàjjen booy wujjeel nga geestu gisuloo doomu baay booy wujjeel nga geestu gisuloo koy xëccool quartier mbaa mairie nga geestu gisuloo koy xëccool ilimaan bu suuf si amul woon solo nga des fa la xëccoo dafa metti wujje dafa metti waaw moo tax bu suuf si amul woon solo nga ni naa foofu dëkk fi kujj duma ci fekk sagante duma ci fekk xeex duma ci fekk sosalante duma ci fekk defante lu ñaaw duma ci fekk waaye am gi suuf si am doole yàlla def fi nit ñi yaatu yooyu mu moom ko moom yàlla te teewul mu ni leen ku fa dëkkiwul doo am dab moo tax ñoom itam waxuñu li ma xuliq na wa kayfa naxya wa ila ayna almasir waxuñu ko dañu wax ni inna lamasna sama fa wajadnaha muliat xarasan shadidan wa shuhuba wa inna kunna naqcudu minha maqaacida lissama te fa man yastamic al'aana sax yajid lahu shahaban rasada kon nag wa inna la nadri asharrun urida biman fi l ard am arada bihim rabbuhum rashadan lima xuliqna wa kayfa naxya wa ila ayna almasir waaw kooku noonu rek la su ko defee nga xam ni ku la ni suuf si tuuti na nag xamul lu xew ku la ni àdduna amul solo xamul lu xew waaw delluwaat ba rek am solo delluwaat ba rek am solo moo xam naka la ko defe wante delluwaat ba rek moo am solo waaw bu mel ni kon nag xam naa ku ko seeti seet ko rek gëstu ci waaw ndax dëgg gu rafle wu amul waaw dëgg gu rafle wu amul dëgg goo xam ne dañu ni rekk boo ko jàddee doo am dëgg amul waaw moo tax dëgg gu la nit jox rekk yóbbul jàng ko waaw boo d'accordee d'accord nga boo d'accordul may ko jàmm mu may la jàmm jeex na waaye d'accorduma ci dëggam ji doy na musiba doy na mbugal waaye naa ca topp nag fitnaal ko jaru ko waaw jaru ko lu nag xamuñu ko ba tax na ko nag dellu si ci suuf si rek moo am solo
xam nag yaay kan waaw xam nag yaay kan ndax kat Abdullahi ibn Umar dafa ñëw xool kaaba gi ba mujj muy ree ñu ne ko lu tax ngay ree mu ne dama xam ni jullite ko gën ca yàlla te jullit yaa ngi summi seen daraja ñëw defe ni rekk mooy lépp ndax yëng ji waaw waaw seetal loolu al muslimu a'zamu xurmatan inda allahi min al kaaba waaw waaye yëgu ko ñàkk yëggee ko tardeel xamuloon bu demee ba gis kaaba gi rekk daal di saalit defe ni ëpp na la mu doon te ëpp la mu doon moom mooy mbir mi moom mi ñëw mooy mbir mi waaw moom mi ñëw mooy mbir mi du moroomu kaaba gi li ci moom nekkul ci kaaba gi waaw waaye fekk xamu ko du ko jariñoo te am na ñoo xam ni fu ñu dem defe ni loolaa leen gën fekk foo dem nag defe ni loolaa la gën ngëneel rëcc la waaw waaw kooku noonu la toll moo tax ba ñu ca daan dem ñu di leen nax la gis ngeen kële gàlloo caabiya mooy ubbi kaaba gi ñu ne aha ama barkeelu ci moom waaw ñu ne gis ngeen kële gàddu mbuus ya wallaay ndeysaan mooy nàndal julli ci ñu ne ah ci de moom amul morom ma ñëw barkeelu ci moom yàlla ni lu tax tiitër deful nit tiitër bii diw lañu ko jox moo amee caabi kaaba gi fu mu tegu ajaaltum siqayat alxaaj wa imarat almasjid alxaram kaman amana billahi wal yawm alaxir wa jahada fi sabilillah mais la yastawuna inda allah mënul nekk ah yàlla ni citoyen bi amul benn tiitër waaye man rek la yaakaar dox ak tànkam ba ci sama dëkk bu tedd bi ngeen di wut ku ko féete kaw mënul nekk kon nag kay na gàddu kii ubbi kaaba gi na gàddu caabeem rek def kaalam bu ko neexee waaye taxul nag kii amewul caabi amewul kaala mu mën a dox ci kanamam bu fekkee kooku maa ko fi indi waaw